أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديم وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara ci at mu bees mi di leen ci ndokkeel di leen ci balu xaq di leen ci bal. seen mbokkum taalibe Saliou Ndiaye moo del siwaat ak yéen ci addina nasiha ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér ak mboolem ummat islam bi. noo ngi ziyaare ñëpp di dikkaat ak yéen rek ci niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci labiré ñu nekkoon nag ci waxtaane lu jëm ci li war sunu digganteeg sunuy waajur ak soxna yi ak njaboot gi ñu wéy nag ba tey rek ci njàngalem lislaam mu matale moom nga xam ne dafay war waxtu bu nekk rek ñuy fàttalante wa zaakir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. ci loolu ci ñuy yëkkatee nag ñu ngi ñëw ci arsul fadila al ixwatu wa rahma wal iidaar wal afi fi nafsi tifli. ñu ngi ñëw ci ni ñuy jëmmate ngëneel ci mbokk yi ak yërmande ak gënale ak njéggale loolu lañ bëgg a indi ci jëmmi xale bi nga xam ne xale bi danga war a jëmbat ci moom ci bokk yi ngëneel li nga xam ne war na koo am ak yërmande ji nga xam ne war na koo am ak gënal gi nga xam ne ay mbokkam julitam wala rawatu mbokkam da ko war a bëggal li mbor boppam wala mu bu dara lenn sax mu jox ko te mën a toog ak jéggale gi nga xam ne war nay def di jéggale loolu nag dafay war ci ñaari waajur yi ñu sàkk loolu ngir ñu saxal ko ci jëmmi xale bi ci mbiri adduna mu wàññi dama ci benn côté war a xam ne daal lii lu ko yàlla digal la mu war a ko fexe ba jëmbat ko ci xale bi nga xam ne màggut. kon li nga xam ne moo njëkk war nañuy xam ne mbokk yi dañoo war a gën leen te sa mbokkum julit danga war a seet lépp luy lu baax nga yéene ko te mën nga ko bàyyee nga am ci moom ak ñeewante am ci moom ak cofeel ak worma. loolu dafa nekk loo xam ne lu war la loolu nag ñëpp ñu nekk rek ceeb julit nga def julit rek daf laa war. tey boo ñëwoon ci say bokk war ngaa fexe ba am ñeewante ci ñoom ak cofeel ak bëggeel goo xam ne ak warmaal leen loolu dafa war. su ko defee loolu da nga koy jëmbat su ko defee xale bi man koo màggaale xam ne yow mii lii am na ci sa diggante say bokk. bu dee ci kër gi nga xam ne nit ki dafa yor ay soxna yooyu ci boppam war nañoo dund loolu ci seen biir ñoom maanaam bëggante soppante yéenante jàmm ba lu ñëw kenn ku nekk mën ko bàyyeeg sa moroom. loola li muy tegtal mooy day mujj xale bi loolu buñ màggee loolu la ñuy xam waaye duñ xam leneen. waaye su fekkee kër gi xale yi dañuy gis seeni waajur yu jigéen fa tabarakallah di waxante wala ñuy defante wala ñàkk yéenante jàmm la muy jur mooy xale bi day jàpp ne rek moom it loolu day daal di sax ci moom ndax loolu lay jëmbat ci moom loolu lay dund. kon nag dafay war ci waajur yooyu ñu xam ne xale bi li ñuy gis ci kër gi ak li muy màggaale la ñu koy def ci moom rek loolu muy wéy. kon nag loolu nañ xam ne am nañ ci masuliya ak responsable xam ne bu ëllëg dañu ko laaj. kon dafay laaj nag ngay indil xale bi ay aaya ak i xadis yoo xam ne dafay saxal loolu xamal ko lii kat lu suñ borom digle la mu koy dégg. kon war na ci waajur yi muy fexe ba njaboot gi ñu leen di indil aaya yi nga xam ne day wane ak bokkoo jullit yëpp ay bokk lañ waaye indi ci xadis it yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi na ko
su ko defee njaboot gi suñ màggee ci loolu rek dañuy xam ne kon lii kat ndigal suñ borom la waaye luñ war a wéyal la waaye du lu ñuy wax nii rek wala bëgg lu ñuy ñu kii leen ko loolu dafa war ñëpp mën a xam loolu njaboot gi xam ko ndax loolu day loo xam ne dafa war kon war ngaa xamal xale bi ne ko innamal mu'minuuna ixwa boo demee ci sootu Xujuraat ay fukk danga ko ci fekk suñ borom wax ne da ngeen xam ne way gëm yëpp ay bokk lañ ay bokk nag ndax lañ bokk mooy lislaam ji ñu bokk bokkoo ko nag dañ ko rafetal lool ci jëf ak ci wax ak ci yéene loolu dafa war waaye ay bokkoñ rek ba tax na waaye du ngeen ko jëfee du ngeen ko waxee nekkul ci xol yi loolay taxul ñuy wax kon loolu ñu naan innamal mu'minuuna ixwa xol boo xar war nga caa fekk loola mu doon lu muy dund danañ ci ñëw andi ciy tegtal te suñ borom da cee soññee lool ndax loolu mooy li ko gënal ndax ab julit amul koy mbokkum julitam ndax bu njëkk ba bi lislaam amagut ak noonu rek moo fi amoon ak defante ak aw askan wi moo gën wi askan wi moo gën wi loolu moo amoon te askan yooyu li ci ëpp rek ci jikko lay delluwaat wala métier day am ay askan yoo xam ne métier la ñu am ñu askana leen ko ñu wéy ca loola am askan woo xam ne seen jikko moom moo melut na war a mel ñu féete leen ab côté ñoom ñu nekk ca loola loolu mooy li amoon bi islam ñëwgut waaye bi islam ñëwee nag dafa wax ne waskuru ni'matallahi alaykum is kuntum a'daa fa allafa bayna xulubikum fasbaxtum bi ni'mati ixwaana ci surat Al Imran aya 103 mu ne da ngeen fàttaliku xéwal gi leen yàlla defal ndax da ngeen nekkoon di ay noonoo bañante lool kenn ku nekk di damu sama askan ni laa mel kenn ku nekk di jàpp na yaa gën kenn ku nekk rek di wane alal wala daraja waaye bi islam ñëwee nag daan na noonu ko xam ci ngeen nekkoon di xeex guddeeg ba ci ko xëccoo waaye nag fa allafa bayna xulubikum mu tàppe boole seeni xol ngeen mujjee yëpp nag muy xewal goo xam ne yàlla la ko def muy xewalu mbokk loolu nag buñ ko du sàmm di ko waxtaane dañuy dem ba delluwaat ci yooyu ci askan yeeg fii laa bokk ak wala borom alal yi jàpp na ñoo gën ñu ñàkk ñi defe na ñoom amuñu solo dem ba ci sant yenn sant yi dina jàpp na ñoo gën yenn sant yi wala yenn ndangam yooyu yëpp nag lislaam da ko teel a dindi xam ne loolu du lu ñuy gënante Sëriñ Tuubaa ba muy wax moom dafa xam ne la ñuy gënante mooy xam-xam ak diine ci la ñu rawante ci la ñuy gënante waaye doo askan kon loolu fokk ñu teel ko xamal njaboot gi xam ne gënante gi ci diine xam-xam ci la nekk waaye nekkul ci askan ak sant moo tax kon loolu lu ñuy tàggat la ci njaboot gi te alxuraan dafay indi loolu ngir jubal nit ñi rek ngir jubal leen ngir xamal leen ne lii mooy li nga xam ne mooy li war te mooy li nga xam ne mooy am njëriñ moo tax ay yooyu bu ñëwee dafay jubal jullit yi di leen fàttali xewal yooyu ni mu leen boolee ni ngir ñu bëggante loolu nag meññin ma ciy juddee mooy hidayatun ak gindee ak jubal la ciy jubal lay jur ak mbaax kon iman ak islam jooju la muy indi mooy ñuy bëggante rek waaye duñu xëccoo mukk ci àdduna fasbahu biha ixwanan mutahaabina loolu la moom lay jural moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkaatee ci loolu ci niñ war a mel ci diggante bokk ak bokk rawatina ñoo xam ne ñoo bokk lenn dafa wax ne al muslimu axul muslim laa yadlimuhu wala yaxduluhu wala yaqiruhu taqwa hahuna wa yusru ila sadri salasata marrat yonent bi dafa wax ne ab jullit mooy mbokkam mu ne nag bu mu ko tooñ bu ko def mukk lu bon bu ko def lu naqari bu mu ko wax bu mu ko xas bu mu ko beddiku bu mu ko
def lu dul noonu mukk ci àdduna nee na bu mu ko def. waaye nee na it wala yaxzura bu mu ko gàcceel, bu mu ko toroxal, bu mu ko léebuwaale, bu mu ko gaaruwaale. te dafay bari loo xam ne nit dana toroxal mbokkam te du ko bàyyi xel, mooy di ko léebu ak di ko gaaruwaale ak di ko toroxal ak di ko gàcceel ak di ko suufeel. maanaam mukk ab jullit def loolu. wala yaqiruhu bu ko xeeb, du ko xeeb. xëy na am nga moom amut nga bu ko xeeb ndax lim ñàkk mun la déedéet nag. wala yow bokk nga ci wenn askan wi tax na ngay xeeb askan wii mun la déedéet nag. wala nga di ko xeeb ngir lan yow ni nga mel, kon nag mun na déedéet nag loolu bu ko def. ci masalan bu dee kuy tukkee am mbokkam wala morom moo xam ne daan dem moom muy dem te moom kee demut, bi mu ñëwee mu ëppale ko ci yu baree bari wuute moom ci yu baree bari mun a taxaw gënoo ko nag de, yow mbokkam nga, yéen a bokk ab jullit nga muy ngay jullit, kon wala yaqiruhu bu ko xeeb mukk bu ko doy dal. ndax la ñuy gën a di loolu mooy taqwa daal ku la gën a ragal yàlla mooy ki la gën. te ki ragal yàlla nag du tooñ mukk mbokkum jullitam, ki ragal yàlla du gàcceel mbokkum jullitam, ki ragal yàlla du suufeel du doydal mbokkum jullitam. moo tax yonte ne daan ragal yàlla moo nekk fii te ci loolu ci la ci gënantee. kon ragal yàlla mooy li nga xam ne su ko defee rek du def lale. waaye nag yenn yi nga xam ne moom la ñuy damoo du la ñuy damoo. yonent wax na mu war a aqal muslim kulli muslim alal muslim xaraamun dammuhu wa maaluhu wa irduhu. mu wax ne kon yonent waxaan na ab julit mbokkum julitam mooy mbokkam. daan na mbokkum julit mu nekk nag ci ab julit xaraam na ci moom deretam. ab julit du rey mbokkum julitam, ab julit du jam mbokkum julitam, du tuur deretam. te mbokk yi na gis ñoo xam ne dañuy xeex ba jamante paaka wala ñu dóorante ay yet deret di génn wala sax bakkan faatu ca. mun na déedéet nag ab julit def loolu dafa xaraam loolu. wa maaluhu wala alalam, alal ji mooy nga teg sa portable ñu jël ko, nga teg sa alal ñu jël ko, nga teg sa lu baax nga jël ko. mun na loolu dafa xaraam. ab julit wërta jël alal yi mbokkum julitam. te mbokk yi ñun ñëpp gis nañ ne ñun ñëpp ay jullit lañ, waaye jëla sa portable sa iPhone wala da nga teg ko ne rek boo ñëwee doo ko fekkaat, kooku nag du jullit. jëla sa portefeuille wala sa alal nga teg ko fee léegi wadd, boo ñëwee doo fekkaat xaalis ba. nan koy toppee te yoon bi dafa wax ne lépp dafa xaraam loolu. tey dëgg ab jullit tey jii portable boo ko tegoon fii kenn waru koo jël bu waddoon, waxuma la sàcc de waaye wadd képp kenn du ko laal, fa lañ ko bàyyi borom ñëw fekk fa jëlaat ko. alalam bu portefeuille waddoon kenn du ko laal, fa lañ koy bàyyi ba ñëw fekk ko. waaye mbokk yi gis ngeen li gën a doy waar mooy loo teg rek doo ko fekkaat. téléphone yi da ngay denc ba sonn, waaye allah kulli xaal bu ko fu ñu ko jekkoo jël ko. sa alal sa portefeuille booy dem fenn booy alal boo ko dencut foo dem jël ko. mun na naa ab jullit nag dafa xaraam ci moom muy jël alal yi ab jullitam. ba mu ca mujj nag mooy wa irduhu ab deram. ab jullit dafa xaraam ci mbokkum jullitam mu koy wax ay kàddu ñaaw ci gannaawam. ab deram maanaam di wax lu bon ci moom wala muy wax lu ñaaw ci moom. mun na loolu nag dafa xaraam mooy bi ci gën a xaraam nag moom mooy wax sa mbokkum jullit lu ñaaw ci gannaawam ak bu fi nekkee ñooyam. mun na ab jullit nag du def lu kon nag ab jullit day xam ne ab jullit la. loolu nag buñ ko xamalee njaboot gi saxal ko ci ñoom suñ màggee ay jullit dëgg la ñuy doon. moo tax yonent bi waxoon ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibbu li axihi maa yuhibbu li nafsi. du ngeen am ak ngëm yàlla mukk lu dul ne li ngeen bëggal seen bopp ngeen bëggal seen bokkum jullit. kon li nga bëggal sa bopp boo ko bëggalee sa bokkum jullit tamit dëgg ci yow rek kon dëgg ab jullit nga. ndax mooy lan mooy bëggoo ku jël tuur sa deret kon bul tuur dereti kenn. bëggoo ko la rey bu rey kenn. sa alal bëggoo ko jël kon bul jël alal kenn. sab der bëggoo ko la wax lu bon waxoo ko la ñaaw bu ko wax kenn. kon li nga bëggal sa bopp rek moom ngay bëggal sa mbokkum jullit te kon su boobaa doo ko def loolu lu ñaaw doo ko wax. kon ab jullit daal noonu lay mel. yoo tax yéen wax ne kon nag lii nañ ko jëmbat ci njaboot gi bu ko fee mag ñi fàttali ko xam ne kat lii moom lislaam lii la indi ay jikko rek la ay melokaan la. kon nag loolu nañ ci sonn góor ci ndax jàmm yàlla yi bari nañ ci loolu ñu ngi koy def waaye jikko yi daal mooy li mat a defaraat te moom la yéen wax ne dañ maa yónni ngir ma mot lii
jikko yu rafet innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq boobu nag mooy lii rek mooy jikko yu rafet yi moom la yonent doon jàngale te dafa mel ne loolu mu jàngal nag dafa mel ne dafa raaf léegi daanaka fa tabarakallah kon loolu nañ ci fàttaliku baax te tàggati njaboot gi te xam ne jikko rek mooy diine waaye du julli yeeg woor yeeg asaka yi loolu ndigal la waaye dëgg ab jullit ay jikko rek la kon ñu teg ko suñu baaraam ci xaaj bu njëkk bi dikkaat ci xaaj ñaare bi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.